أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر inna chara dawaabi naka xees ji aji yukkat indallahi fa yàlla al sumu ñooma de way tax al bukkumu al sumu ñooma de way tax al bukkumu ñooma de way luure ñi nga xam ne xéefar yi nga xam ne ñu xees te yàlla lañ mooy ñi nga xam ne seeni nopp dégguñ ci dëgg seeni làmmeñ itam waxuñ ci dëgg de allazina ñooy ñaaña laa yaqiluuna xamtuñu mooy yi nga xam ne xel wuñ amuñ benn xel de wala alimallahu donte xamoon na yàlla fiim si ñoom xayran ak xiwu la asmaum comme tey mu dégguloo leen alquran ñooy ñi nga xam ne bu fekkoon ne yàlla xam ne si ñoom ne xiw nekk na si ñoom bon dina leen bàyyi ñu dégg alquran de waaye xéefar yi nga xam ne xiw nekkul ci ñoom yàlla du leen bàyyi mukk ñu dégg alquran wala ñu xam ko wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati hijaban masturan yàlla ko def xéefar du dégg alqur'an dana dégg kuy wax nii rek waaye du xam ne muy wax de mu ne itam ñii ki gën a bon ci nit ñi nag mooy koo xam ne dafa tëx mënta dégg dëgg koo xam ne dafa lu mënta wax dëgg kooku moo xees si bindeef yàlla yi de ñi nga xam ne amuñ benn xel de mu ne walaw alima allahu donte xamoon na yàlla fiim si ñoom ay xayran ak xéwén su fekkoon ne ñooñu yàlla xam na ci ñoom ni xéwén ak ci ñoom la asmaahum comme tey mu déggloo leen déggloo aji xam de su fekkoon ne yàlla xam na ci xéefar yooyu dara ci yiw ak mbaax bon dina leen bàyyi ñu dégg alquran waaye ñii walaw asmaahum donte déggloo na mu leen la tawallaw kon tey ñu dëdd mooridu namit bu ñuy way dëdd de waaw walis nangu alquran de di la ñoom sax yàlla déggloo na leen alquran bon danañ dellu gannaaw duñ gëm alquran de loolu lu ñu laay bi di jàngal mooy laay baa ñuy jàngal ne yàlla xam na lu am xam na lu amut xam na loo xam ne ba amut te bu amoon nu muy mel ak lu sey bàyyi ko de loolu yàlla xam na ko xam na lu am xam na lu ñàkk loolu bu amoon itam la see bàyyeekoo loolu xam-xamu yàlla la uteeg boo demee ci mazahib yi dina ay ñuy wax ne yàlla lu xewul rek xamu ko li xew rek la xam waaye lu xewut xamu ko am na ñuy waxee noonu ci mazahib al islamiyya yi ci mazahib al kalamiya waaye li mën di am mooy yàlla xam na li xew xam na li xewagut xam na li xewagut bu xewoon lan lay doon ak bu xewoon itam lan mooy bàyyeekoo ci loola yàlla xam na ba xam ne loolu de ndax wax na ko ci benn laay seen alquran ba ñuy waay lay nuxrijtum la naxrujanna maakum wala nutii'u fiikum ahadan abadan wala in qutiltum la nansurannakum wallahu yashhadu innahum la kaadibuuna la in uxrijuu laa yaxrujuuna maahum wala in quutilu laa yansurunahum wala in nasaruhum la yawallunna al-adbaara summa laa yansaruuna loolu moom la yàlla wax ci alxuraan yahuud yi naafeq yi dañuy wax ak ñoom ci Madina ne leen bu leen yonenti génnee ñun danañ génn ànd ak yéen de bu leen yonentu xareeg yéen ñun danañ leen dimbale xareeg moom de yàlla ne leen déedéet buñ leen génnee ñoom duñ génn ànd ak yéen buñ génnee ànd ak yéen itam ne dañ leen di dimbale ci xare bu boobaa ñoom danañ daw ci xare ba bàyyi leen fa bon nag yàlla xam na li nga xam doomu aadama moom xam-xamam yëpp mooy lim gis rek loolu la xam foofu la xam-xamam em de lim gis xamu ko lim gis rek la xam de su ko defee nag yàlla moom xam na li teew nii xam na lii ñëw bu ci lii ñëw bu ñëwutoon itam xam na ko bu ñëwee ba pare la cay bàyyeekoo yàlla xam na ko de ndax mooy laaya bi wala in nasaruhum la yuwallanna al-adbaara summa laa yunsaruuna
bu ñu waxoon ne dañ leen di dimbale duñ leen dimbale bu ñu leen doon dimbale sax lay xew ci ndimbal googu mooy dañuy mujj daw duñ fekkee mujj ko de moom lañu yàlla di xamal fii yàlla xam na ci gaañ yi ndax yàlla lu xamu lu am xam na ko bon lu mu xamut dafa xamul rek waaye lu nekk rek xam na ko de bon xamut ci nit ñi ne ni baax nañ ci ñoom bon jaruñoo déggal alxuraan ndax boo leen ko déggalee itam boobu lañ koy gën a weddi bon nag jaruñ ko de wala asmaawam doon te déggloo na leen ko ni nga alxuraan ji la tawallaw comme tey ñu dëdd bu ko defee dañuy woon gannaaw rek waxum ñoom mu'riduuna woy dëdd la ñu walis nangu alxuraan de dañuy bañ rek ne dootuñ ko nangu de ndax ndogale yàlla ba jiitu na yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alxuraan istajibu huyu leen lillaahi ñeel yàlla wa rasul ak yonentam ida daakum ne moo na leen li maa yuhyikum la dana mu dundal leen yéen jullit ñëpp bu ñu leen xooxee bu leen yàlla xooxee wuy ji leen bu leen yonent yàlla Muhammad xooxee wuy ji leen de suñ leen ooyee lu ñu leen di ooyee mooy loo xam ne dafay daf leen di dundal seen mbiram diine mi nga xam ne bu dundee ëllëg ci àllaaxira dafay dund rek continuer ak yow taranga ci jógee de bon yàlla bu la ooyee ak yonentam bu ñu la ooyee lu lay baaxal rek lañ la ooyee de mu ne bon bu ñu la ooyee uyu leen waa la mu xam leen anallah naka yàlla yaxulu dana mu digale baynal mar'i diggante nit wa qalbihi ak xolam xam leen ne yàlla mën naa jaar diggante nit ak xolam de yàlla dina def loolu jaar sa diggante ak sa xol ba nga xam ne li nga bëgg a bëgg a def daanaka sa xol du ko yëg du ci ànd loolu yëpp yàlla mën na ko def ci jaamam de wa annahu naka moom tuhsharuuna def na fang leen yéen ñëpp ilayhi ngeen jëm ci moom de yàlla moomu mooy ki nga xam ne ëllëg mi def yëpp ci àddina yàlla dina leen fang ñu des ak ñoom ci benn pàkk de pàkk boobu mooy pàkkat yowmal qiyaamati ñëpp mi def yëpp da ko dalee ci Adama ba bëkk mujj dund àddina tukki ñëpp yàlla dina leen fang ci benn pàkk de bu ko defee dana leen xisaab ñoom ñëpp kenn ku nekk te bu lay xisaab kenn du taxaw ak yow yaag moom rek ay taxaw yow diw man yàlla lu tax yow yàlla yow la yàlla di laaj de laajut keneen ci yow de yow lay déglu itam dégluwut keneen ci yow xanaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla may na ko ashafaatul kubra bés boo xamee leen ñëpp dem nañ ba jaaxle ba tiit keroog yonent rek moo mën a taxaw wax ak yàlla ci mbiri jaam yi bu ko defee moom la ñu tuddee ashafaatul kubra yàlla ñu ci yàlla boole wattaqu ragal leen fitnatan musiba laa tusibanna moom jottimu alladina ñaaña zalamu tooñ nañu xaasatan dana ma jagleel ko jagle de mu ne maa ngi leen di wattuloo fitne joo xam ne bu tàkkee du xem ca ña ko taal de dana jéggi ba lor ñeneen mu ne fitne jooju wattu leen ko ndax fitnatu naimun laana allahu man ay xasaha ku ko yàlla rëbb na la ndax fitna li ci nekk mooy boo ko taalee ña cay loru seen yoon nekku ci te yow yaa tax ñu loru ci bon nag loo xam ne bu tàkkee du em ci yow du em ci sa bopp dana jéggi ci bopp yeneen ñi yàlla mu ne fitne jooju bu leen ko taal ndax seen fitne rek moo ci nekk de waala moo xam ne nan Allaaha yaka yàlla shadiidul iqaabi taj ji mbugal la mu de te na ngeen xam ne nag yàlla borom mbugal la te mbugal mu tal la de bon nag bu leen dugal seen bopp ci loo xam ne daf leen di yóbbu ci mbugalam yàlla waskuru fàttaliku leen idantum ba yéen waa Medina yéen sahaaba yi qalilun way néew ngeen mustadafuuna di ñuy doxadal fil ardi ci suuf de ci suufi Makka taxaafuuna da ngeen ragal an yataxattafakum bu ko fat leen annaasu nit ñi ni ki xéefari Makka yi yéen a ngoon ca Makka ñu doyadal leen foofa di leen fitnaal di leen teg ay mbugal yoo xam ne yàlla moo leen jëlee ci loola fa aawaakum tam tàppaleen moom yàlla ngeen dem madinatul munawwara wa ayyadakum tam dëgëral leen bi nasrihi ci ndimbalam ca besa badr ca besa badr yàlla dimbalal leen yéen ñëpp ci kaw ñooñu nga xam ne dañ leen daan xoyofal de wa razaqakum tam warsagal leen mina tayyibaati ca way ca màng ya de aji teey de yàlla warsagal leen ay màng yoo xam ne
keroog ba ngeen demee ci xare Badar ba dàq xéefar ya lañ indi woon ci alal yépp ngeen màng ko dem ak moom loolu itam yàlla wërsëgal na leen ko de ak yeneen màng yoo xam ne def ngeen ko de la'allakum ndaxte leen tashkuruna ngeen sant xéewali yàlla yim leen def de yónnent ak yàlla nga wax ak saxaaba yi ci Medina fàttaliku leen fi yàlla jaar ak yéen ba ngeen agsi fii ngeen agsi fàttaliku leen ba ngeen nekkee Màkka nekk ay nit ñu doyadi ñu leen di teg coono bu nekk yàlla génn leen yóbbu leen Medina ba mu leen yóbboo Medina ngeen am jàmm taxawal seen bopp ba sampu ba mun a jóg songi xeex loolu yàlla rek moo leen ko defal de bon nag yàlla moomu leen defal loolu na ngeen ko sant de yaa ayyuha alladina amanu laa taxoonu llaha wa rasula kooku lu ko wasal wàcc na ci kenn ci saxaaba yi yonent daf ko yónni ci yahuud ya ne ko demal waxtaanal maag ñoom fekk boobu ñu ngi nekk ci diggante xisaaru Xaybar ci xisaar boobu Abu Lubaanata yonent yónni ko ne ko demal waxtaanal maag ñoom ndax ñu seet naka lañuy amee solution ci li xew Abu Lubaanata dal di dem ba mu demee di wax ak yahuud yi ñu ne ko ñun dañ lay laaj sax ndax yow wàññi xam nga ko sa xarit la waxal ñu buñ nangoo lu ñuy def mu ne leen nii daf leen di rendi rek mu ne ba mu defee noonu rek la xam ne uruj na yonent ba mu ko defee nag ba mu urujee ba mu defee loolu yëg ne uruj na yonent mu ñib si bi ñib see ne nañ ko xeew ca jumaa ja te bu ko kenn xeewee ku dul yonent yàlla Muhammad ndax bu ko yonent xeewee dina xam ne yàlla baal na ko uruj gi mu def de ci la yàlla di wàcce laaye nii mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran laa taxuunu waaye bu leen xuruj laaha yàlla bu leen xuruj yàlla wa rasul ak yonentam de bu leen xuruj yàlla bu leen xuruj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa taxuunu te bu leen xuruj itam amaanaatikum ay kóllëre seen de bu ñu leen xooloo ci dara def loo leen ko na ngeen matal kóllëre ga loolu moo wàcc ci Abu Lubaanata wattaqullah wa antum taalamuun waala moo xam leen yéen ñëpp annama amwaalukum naka xalal seen wa awlaadukum ak doom seen fitnatun fitnañ la de ay fitna lañ watul na sa alal ak sa doom yëpp ay fitna la joo xam ne yàlla la ko teg rek fii fitna yoo xam ne dana la soxlaal wali seen mbiram alaxira bon mu ne seen alal yeeg seen doom yi fitna la ju leen yàlla teg wa anna allaha naka yàlla indahu aji nekk la fa moom ajurun yool azim bu daa ji màgg yàlla nag moom mi leen fitna leen seen doom seen alal bañ man leen a jaar seen digganteeg alaxira yàlla moomu am na yool bu mag boo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci yoonu yàlla ñu ngi liggéey ngir jëfal doomu aadama mu ne yàlla am na yool boobu de waaye nag boo demee sàggan ba sa àddina ak sa njaboote àddina jaar sa digganteeg yàlla bu boobaa ñàkk gi yëpp perte gi yëpp ci yow lay bàyyeekoo de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran in tattaqu ne mbagal ngeen yàlla ci dellu jëm ci moom waaye yéjaal mu def lakum ñeen leen furqaanan aji fasale joj dana mu fasale ba tey mi ngi wàcc ci Lubaanata ba tey laaye boobu ci Lubaanata la wàcc de in tattaqu nem ragal ngeen laa yàlla yéjaal mu def lakum ñeen leen furqaanan aji fasale joj dana mu fasale seen digganteeg li ngeen di ragal wa taq woy ko fir tam far ankum walis leen sayyi'aatikum ay ñaawteef seen de wa yaxfir tam jégal lakum ñeen leen ay bàkkaar seen wallaahu yàlla dul fadli borom ngëneel la alazim jëlaa ji màgg mu ne yéen ragal leen yàlla rek bu ngeen ragalee yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla dana jaar seen digganteeg li ngeen di ragal yépp may leen kóllëre may leen dal may leen jàmm ba pare baal leen seeni bàkkaar de te yàlla moomu di la wax loolu mooy kan mooy wallaahu zul fadlil azimi borom ngëneel ju màgg ku màgg ngëneel la de yàlla am na lu nekk moo tax sax am na laay boo xam ne daf lay wax ne wasalullaha min fadlihi ñaan leen yàlla ci ngëneelam yàlla moomu nag bu mu ne yàlla moomu nag borom ngëneel yu màgg la de te bu leen digee ne danaa def
am na lu mu ko defee de kuy diggee te amul lu mu defee la muy dig loolu moom ay campagne politique rek lay doon waaye kii di la dig am na li mu defee li mu la dig de mu ne nag bu ngeen ragalee yàlla wattandiku sàmm seen bopp yàlla dana jaar seen digganteeg lépp loo xam ne yéen a ngi koy ragal fii ci seen àddina te itam dana leen jéggal seeni bàkkaar te man mooma di leen wax loolu mën naa ko de ndax man borom ngëneel lu màgg laa de waskur jàngatal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo yamkuru bika lazina kafaru wàcc na ci mbooloo ci xéefari makka dañoo dajee ca daaru nadwa bëgg a folli bëgg di fexeel yonant bëgg koo rey nu ñuy def ci yonant ñu ne yonant kii daal dañuy ut benn mbaam giléem bu dëgër rek ñu xeew ko ba mu ne ngodd ñu xeew ko ci kaw giléem ga rek dàq giléem gi mu génn màkka topp saxara bi rek ba fu mu dee rek mu dee fa ñu ne ko yow amoo xel kii buy génn rek gis ñu ko tekki bu wax ak moom waxam yu neex yi mu wax leen ko mu ànd ak ñu ñëw ko dal ci suñ kaw loolu du pexe de ku nekk indi sa pexe fekk ba ñuy dugg ca pexe ma ca daaru nadwa benn mag dafa ñëw ne dafay ànd ak ñoom ñu ne ko déedéet wattul ñun ay mbokk rek ñooy waxtaan mooy leen bàyyi leen rek li ngeen di waxtaan ci laa bokk de yow kan nga mu ne man maay magam na jël mooy iblis de mooy ñëw dimbale si leen ba mu duggee ku wax pexe rek mooy la yow sàmm xar sax sàmm ay gileem sàmm xar sax yow eewoo ko de bay wax ci mbiram yonent ku indi xalaat rek mooy la sa xalaat baaxul ba Abu Jahl jóg indi benn xalaat bi mu indi mooy nañ dajale waxambaane Quraysh yëpp kenn ku nekk ñu jox la jaasi su ko defee bu ëllëgee bu gisee yonent ñoom ñëpp juróom-ñaar fukki waxambaane ñoom ñëpp ñu xàccindoo seen jaasi cawandoo ko bu ko defee duñ xam kan moo ko rey dee na rek waaye kan moo ko rey kenn xamu ko ndax juróom-ñaar fukk ko dóorandoo seen jaasi de su ko defee nag bu boobaa mbokkam yi mënuñ lu laaj diyee rek bu ñu laajee diyee ñu fay leen ko mu jeex de mu ne ko mu ngóob yow yaay borom pexe de yow sa pexe mi wér de ñu daan def nag seen pexe mooma ngir rey yonant xam ngeen li ngeen ci mujj ci ni ngeen ko xam ngeen na mujjee ni ngeen koy déggee ci taarix de waskur buur ne waskur fàttalikul isam kuru ba danañu fexe di ko ceew bañ daje ci daaru na doon la fexeel isam kuru ba dana fexe di ko ceew allazina ñaaña kafaru wedd dinañu de bañ dajee ci daaru na doon di fexe seen mbir de li yusbituuka nañu xeew la ci kaw ak gileem rek dàq gileem ga aw yaxtulu ko ka ñu rey la wala ñu rey la rek benn reyunu genn nit mo ay juróom-ñaar fukki xale ku nekk jaasi rek ñu ànd cawandoo la nga dee benn yoon woyam kuruna ñuy aw yoxu ko kii ñu génn la màkka de wala boog ñu dàq la nga génn màkka ñu ne yooyu yëpp lañ tëraloon nen ci la ñuy jaar pour mucc ci yonent si de waaye loolu yëpp yàlla musal na ko ci woyam kuruna ñuy fexe ci ñoom wayam kuru laatee xam yàlla seeni pexe de ñoom ñu ngi fexe waaye yàlla itam mi ngi xam seeni pexe yi nga xam ne moom la ñuy def de wallaahu yàlla xayrul maakiriin ne mooy aji xam ji way pexe ña te yàlla képp kuy fexe moo la gën a xam de wa idaa tutla nem jàngeef na alayhim si ñoom ayaatuna alquran sunu ñoom yeefar yi bu yàlla di jàng ci bu yonent di jàng ci ñoom alquran xaalu ñu wax ne sami'na ñun de dégg nañu li ngay wax law nashaa'u doonte sooboon nañu la qulnaa kon te ñu wax misla haazaa kam ji la wax suñu neexoon li ngay wax ñu wax ko ndax bu ngeen ko mënee wax kay wax leen rek ku demee ni ki Nadr ibn al-Haaris moom bay taxi yonent la woon waaye bokkoon na ci xéefar yi ko gën a bañ ci àddina mu ne yonent li muy wax bu ñu neexoon ñun ñëpp ñu wax ko bu ko defee moom tukki kër la woon dafa daan dem di tukki bu tukkee nag ci dëkk yi di jënd xissa yi nga xam ne waa dëkk boobaa nga koy bind lu demee ne kii Kalila wa Dima ak yeneen xissa yoo xam ne bind rek jënd rek indi ne leen yonent lii rek lay wax achet nii indil naa leen ko de moom lay wax law na shaaw doonte sooboon nañu laqul naa kon te ñu wax masla zakam ji la wax yonent di ko wax de bu ngeen ko mënee kay def leen alquran jalgat na leen ba tey haatu suuratan mislihi indi leen benn saar indi leen benn laaya indi leen alquran kay jalgat na leen ba tey bon koy mënu leen ko de in haza déet ji la alquran illa satirul awwalina ndari maam yu njëkk ya la
waaw alxuraan du wax du dara jalgati waxi maam yu njëkk yi rek la loolu moom la xéefari Màkka jàpp ci alxuraan ne du dara ba léegi sax ñu ngi koy wax ne alxuraan du dara kii rek la ay méthodologie rek la du xam-xam du dara yi ñu fi fekk di ko nettali la waaye dara du ci dëgg de ba léegi tubaab yaa ngi koy wax ba léegi nit ñaa ngi koy wax de ne alxuraan méthodologie rek la du dara du leneen de li nit ñi daan wax rek ak maam yi loolu la ñuy wax waskur jàngatal isqaalu ba ñu waxee ñoom xeefaru Màkka te mooy Waa'il ibnu Nadr mi ne allahumma yow borom tur yi ak meloom yu rafet yi in kaana nem nekk na haza lii di jàng ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa moom alxaqu mooma di dëgg bu ñu wàcce min indika tukkee ci yow fa amtir yàlla na nga taw alayna si ñun xijaaratan ay doj min samaa'i tukkee ci asamaan moom loolu la wax de xeefar mu ngoog xelama ngoog yow yàlla su fekkee téere bi yonent di jàng dëgg la yàlla na nga taw ci ñun ay xeer yu jógee ci kaw asamaan de loolu moom la ko xelam xéefaram jox mu wax ko waaye li gënoon a jub ci nit wax ko mooy li fekkee dëgg la yàlla nag ñu jubal ñu ànd ci de waaye seen ñàkk xel moom may na leen rek yàlla nga sotti ci ñun taw waaye nag tontu ba ñëw na saala saa'ilun bi azabin waaqi'in lil kaafiriina moo ceefo wala la tontu ba ñëw de mu ne faamtir yàlla na nga tawaale naa ci ñun hijaaratan ay doj mina samaa yi wàccee ci asamaan aw itinaa yi kii dikkeenu bi azabin ci mbugal alimi mu de borom ak métit wala su fekkee sax du loolu andil ñu mbugal moo xam ne mbugal mu métti la nga teg ñu ko de ba mu ko defee nag wa maa kaana allaahu nekkut yàlla di yuazibahum di mbugal leen comme nañ ko ñaanee wa anta yow fii ma ji nekk nga ci seen biir de mbugal moomu ñuy ñaan mu wàcc ci seen kaw yàlla du ko wàcc ci ñoom ndax yaa ngi ci seen biir de wa maa kaana allaahu nekkut yàlla muazibahum di mbugal seen wa hum ñoom yastaghfiruun ñu jéggalu yàlla du mbugal xeetu yonent yàlla Muhammad feeg yonent yàlla Muhammad mi ngi ci seen biir gannaaw gi itam bu nekkatut ci seen biir yàlla du leen mbugal feeg ñu ngi jéggalu ñu ngi wax astaghfirullah mu ne yonent ne yàlla may na ma ñaari kóllëre ci sama xeet kóllëre bu njëkk gi mooy bu may feeg maa ngi ci seen biir yàlla du leen mbugal kóllëre ak ñaareel gi mooy ne yàlla du leen mbugal feeg ñu ngi balu yàlla bu ma dee itam balu yàlla dina fi def balu yàlla gii jullit ñi di def gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi moo tere xeet wi xalaku de ndax moo tere àddina bi xalaku de ndax lan yàlla jullit ñi rek jàngoon nañ ko keroog ne àddina ak li ci nekk yépp jullit ñi ñoo tax yàlla wàcce ko seet yàlla ko wàcce pour ñoom yàlla moo leen ko wërsëgal jullit nag yi nekk ci kaw suuf si di julli di jaamu yàlla ak muy mënti nekkee ci kaw suuf rek jullit lañ gëm nañ yàlla léeg-léeg ñu balu yàlla mu ne balu yàlla googu moom la yàlla nangu ci xeeti yonent ba tax du leen xalak gannaaw yonent yàlla Muhammad bon jullit ñi des ci àddina bi di wax astaghfirullah ñoom rek ñoo téye àddina bi ba léegi xalakuwut waaye bés bu astaghfirullah jeexee ci àddina rek xamal ne jeexee àddina ñëw na de ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àddina du tukki feeg ñu tegi ci kaw àddina bi di wax laa ilaha illallah feeg mu ngi fi rek àddina bi du tukki waaye bés bu yàlla na male tukki àddina bi nag yëpp lay yëkkati laa ilaha illallah jullit deetu nekk ci kaw suuf si jullit ñëpp yàlla yóbbu na leen ci ngelaw lu sedd jël na seeni roxo ñu dem su ko defee nag xéefar yi des fi xéefar yooyu nag ci seen kaw la yàlla di màbba àddina de fa am teer yàlla na nga taw alay naa ci ñun hijaaratan ay doj mina samaa'i suñu tukkee ci asamaan aw itinaa kii di kii ñëw bi azaabin ci mbugal aliman mu daa ji tadde wa maa kaana allaahu nekkul la yàlla li yu'azibahum di mbugal leen ca nañ ko laajee wante yow fii ma ji nekk nga ci seen biir wa maa kaana allaahu nekkul yàlla mu'azibahum di mbugal leen boobu ñoom yastaghfiruun ne dañuy jéggalu de yàlla du leen mbugal mukk feeg yaa ngi ci seen biir wala itam yàlla du leen mbugal mukk feeg ñu ngi wax astaghfirullah de wa maa lahum ana loog yéen an la yu'azibahum bugalti leen laahu yàlla ci jaasi lu tax nag
gannaaw xéefar yi yàlla du leen xalak du leen bugal waaye nag dina leen bugalee jaasi comme le xew ca xare Badar yonent taje dese nañ moom ca xare Badar bañ tasee yonent xeex ak xéefar yi rey leen rey ci ñoom juróom-ñaar fukki sang jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki sang du leen mbugalam mu leen di jeexal waaye nag mbugalam jaaseeg mbugalam xeex bi nga xam ne mi ngi jaar seen diggante loolu moom mi ngi jaar seen diggante wama waxum te ñoom yasudduuna danañu fekk nit ñi anil masjidi walis néeg ba xaraama ba de bu ñu xormaal de ñoom xeefar yi nga xam ne Quraysh dañoo nekkoon Màkka di xaaye jullit ñi ñu dem ca néegi yàlla ba di màggali yàlla xeefar yooyu yàlla jox na yonent ndigal mu mbugal leen ca xare Badar rey ci ñoom li mën a rey jàpp ci ñoom li mën a jàpp wa maa kaanu nekku ñoon awliyaahu di way njortu ko di way méngoo ko de in awliyaahu déet way méngoo moom yàlla in awliyaahu déet ay waliyoo moom yàlla illal muttaquuna ndare way ragal ñi yàlla la de ñi ragal yàlla rek ñooy méngoo yàlla walakinnahu aksarahum gën jaabari seen laa yaalamuuna xamti ñu ne ñoom duñ ay waliyu yàlla de ñu bari ci xéefar yi ñu ngi foog ne ay dañoo nekkal yàlla ay waliyu yàlla la li ñu def yàlla leen ko sant George Bush mus naa wax ne xeex bi muy xeex jëmee ko Moyen-Orient mu ne yàlla ko sant ndigalu yàlla lay def ci moom parce que mu tuddee ko xeex boo xam ne xeexu jihaad la ci yoonu yàlla loolu la foogoon loolu la waxoon moom George Bush ñoom xeefar yi nag ñu ngi foog ne yàlla def leen a méngoo yàlla méngoowu leen de mën ndax bu fekkoon de méngoo na leen bon du leen mbugal de te wax na wal mu'minuuna wal mu'minaati ba'duhum awlaa bi ba'din ñoom julli ñi ñoom méngoo seen diggante wa annal kaafiriina laa mawlaa lahum xeefar yi ñoom kenn méngoowu leen yàlla méngoowu leen amul kenn ku leen di méngoo dañ leen a bàyyee seen àddina rek ñu doxalee ko comme niñ ko gisee ak seen i xel ak seen i kattan de waaye yàlla àndut ak ñoom de su fekkee nag yàlla àndut ak ñoom lu leen may doole ji ñu am ci kaw jullit ñi di leen néewal doole di leen melloo li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg jullit ñi mel ko lu leen may doole jooju ba nga xam ne daanaka fi mu ne noot nañ réewi jullit ñëpp seen wax mooy dem seen civilisation mooy dem seen culture mooy dox ci àddina bi lu leen may loolu mooy ne yàlla dimbalewut nit parce que yow yaay lii daf lay dimbale parce que yaay suma jaam boo xam ne dëggu nga ci te jaamu jëm si ci man daf lay dimbale parce que am nga dogu bu wér tëng ne yàlla dina ma dimbale te itam lu neex yàlla moo tax may xeexuma ngir sama bakkan xeexuma ngir sama patrie xeexuma pour ay idéologie yoo xam ne man maa ko tëral damay xeex rek ndax lan li yàlla wax walladina jaahadu fiina ñi nga xam ne dañuy jóg di jihaad te man maay tax ñuy jihaad lanahdiyannahum subulana ñooñu yàlla dina ànd ak ñoom waaye ñi nga xam ne nag dañuy jóg nag di xeex te dara taxu leen a xeex lu dul rek nag ñu ne suñ patrie suñ nangam ak nangam suñ nangam ak nangam défendre nangam défendre la liberté yooyu yëpp du jihaad fi sabilillahi waaye jihaad ci principe yoo xam ne yow gis nga ne yuy teral nit la waaye du jihaad fi sabilillah su ko defee nag ñi nga xam ne dañoo méngoo yàlla nag du jihaad fi sabilillah luñ tuuti yàlla dina leen dimbale waaye gannaaw nag léegi ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex dañuy xeex pour défendre suñu réew dañuy xeex pour défendre suñu liberté dañuy xeex pour défendre suñu économique bu boobaa xeex bi dootul ngir yàlla mais xeexu nit ak nit rek la gannaaw ñaari nit yàlla amu ca cër bon nag yàlla amu ci ku muy dimbale kii di bàyyi kii di la jullit nga wax nga laa ilaaha illallaah fukki junne yoon taxut nga doon jullit bi nga xam ne yaay tax yàlla dimbale ay jaamam nii yàlla dimbale ay jaamam mooy ñooyu nga xam ne dogu nañu rek jëm ci yàlla di liggéey wallazina jaahadu fiina la wax man maa tax nga def li ngay def defoo ko pour leneen su fekkee nag gannaaw da nga koy def pour leneen nag bu boobaa yéeni kese la ci seen biir ku la ëpp ngànnaay ëpp la pexe rek moo lay gañe sawaawun xéefar la sawaawun jullit la gannaaw ñoom ñoo ëpp ak ngànnaay ñoo ëpp pexe
bon nag te xeex bi du xeex bi du xeex ngir yàlla xeex rek la pour ay intérêt ay idéologie yoo xam ne nit ñee ko tëralal seen bopp bu boobaa yàlla moom amul intérêt di rey kii di bàyyi kii ndax ñëpp ay jaamam lañ ki gën a góorgóorlu rek pour défendre boppam kooku mooy am ndam waaye nag dama góorgóorlu ma aw ma kattan bu yenn gaa yi am waaye yàlla baax na yàlla na déedéet loolu yóbbuwuma de yàlla baax na taxuma ànd ak yow de demal rek nga def sa yëf demal rek nga góorgóorlu nga def sa yëfi bopp de wa maa kaana nekkul salaatu may julli seen ñoom xeebari màkka yi njëkk ya indal bayti ca néegab yàlla ba illaa mu ko àndare walis wa tasfiyatan nag tàccu bu njëkk ñoom noonu lañ daan ajee ca kaaba ga de def yaramu neen ba pare di wër kaaba gi di walis ba pare di tàccu de noonu lañ daan wëree kaaba gi bu njëkk ca jamonoy xeefar yi bañ defee loolu nag nga xam ne loolu lañ nekkoon ci kaaba gi buur ne leen fazuuqu mos leen al-azaaba mbugal ma ca badar yàlla dal leen yaree nag badar mosal leen mbugal moo xam ne taxawa xàll ak saa rek la xew badar xew fa juróom-ñaar fukki junne sang dal di dee ci saasi juróom-ñaar fukki junne ci sang yi ñu jàpp leen ci saasi de noonu la leen yàlla mbugalee ca badar dina fazuuqu mos leen al-azaaba mbugal ma dina kuntum ca sabab si la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi yàlla li ngeen nekkoon di weddi yàlla nag mbugal maa ngoo inna allazina naka ñaaña kafaru weddi nañu yàlla ak yonentam yunfiquuna danañu dundule amwaalahum ay jur seen ci xeex yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li yasuddu ngir nañu fekk nit ña an sabilillahi wali si yoonu yàlla ñi nga xam ne nag ay xéefar lañu weddi nañ gëmuñ yàlla ñu ngi jël seeni alal di ko dundule ngir xeex yonent yàlla muhammad naka noonu di xeex diineem ci jamono bu nekk ba ci jamono bi xéefar yi nga xam ne dëgg ñooy xéefar yi xeex lislaam lépp loo xam ne am nañ ko ci kattan ak doole ñu ngi koy tasaare ngir soofale ko lislaam ngir doylale ko lislaam ci xoli jullit ñi boo demee ci àddina bu xew bi léegi bees ñuy xeexee lislaam xeexu technologie la xeexu stratégie la du xeexu rek sama xol ak gëm luñ tëral la yoo xam ne dañ ko tëral boo xam ne ci tëralu xam-xam bu sew nga xam ne mën naa dugg ci bopp nit ñu bëree bëri su ko defee nag xeex boobu la ñuy xeexee l'islam ci jamono bii xeexu technologie la xeexu xam-xam la waaye dootut xeexi jaasi su fekkee xeex boobu dugg na lool ba nga xam ne doyadal nañ la sa pas-pas yow yonent mu ne yonent la ku ko yónnee ak fu mu jógee nangam ak nangam di la wax yoo xam ne daawu ko dégg ci yonent dafa dof la woon yonent dafa combine ak Khadija ak Maysarata ak benn waay boo xam ne ñoo ko créé tuddee ko Jibril ñoom ñoo combine créé loolu création boobu ci la yonent bàyyeekoo ba tabax lii bu tabax lépp xam naa bon ñaw na xel ku mën a tabax ku mën a xalaatal junne at ak nangam sa xelaat sa pexe ba mu di continuer ba léegi dëgg-dëgg borom pexe nga de borom pexe moomu jar naa topp sax ndax pexe moomu de waaye nag du pexe mbir yàlla la su fekkoon ne ay pexe rek la ay pexe yu gën a ñaw feeñ nañ ci àddina bi waaye kenn déggu seen borom pexe ya naaw nañ jeex nañ li fi tubaab yi bëggoon a tabax yëpp ci juróomi téeméeri at yi nga xam ne ñoo ko moom àddina bi lu nekk def nañ ko ci ngir soppi àddina waaye àddina ni ko yàlla bëggee noonu rek lay nekkee de kenn mënu fee jëlee li nga xam ne yàlla bëgg na mu nekk fi kenn mënu fee amal loo xam ne yàlla doogul mu am fi de mu ne li yasuddu ngir nañu fekk ni ñaan sabilillahi ci yoonu yàlla parce que yunfiquuna xam nañoo dundale ko de seen alal yooyu yëpp danañ ko dundale nag ngir xeex yoonam te su ma teg ko ne topp nekk mujj ak alal yooyu ci ñoom alayhim ci ñoom xasratan di wéccu de seen alal yooyu ñu defoon yëpp wéccu nañ luñ ko doon defee de li leen dal ca Afghanistan dal leen ca Iraq def nañ alal ju nekk def nañ lu nekk waaye terewul la leen taxoon a dem amuñ ko de bu ko defee lañ fa dundale yëpp perte la doon ci ñoom su ma yow la boo na topp def na not leen nag ca mujj ak mbir ma de ca mujj ak mbir ma nag mooy ne ñoom ñëpp danañ leen not yàlla dina not diine yàlla yi dina not mbooleem diine yi nga xam ne dañuy taxaw di xeex ak moom ak mbooleem pexe yi nga xam ne doomu aadama moo ko tëral ci àddina ngir ne pexeem yooyu
moo gën a mat li nga xam ne noonu la yàlla tëralee àddina de ñoom ñëpp yàlla nee na dina leen yàlla nee na danañ leen not ñoom ñëpp de ba nga xam ne wa kalimatullahi hiya al-ulya baat yàlla rek yonent rek ak diineem ñooy nekk ci àddina bi wala dina waaye ñaaña kafaru weddi nañu ñi nga xam ne nag dañoo weddi yàlla ñoom ana lu yàlla wax ci ñoom mu ne yuhsharuna def na fang leen ilaa jahannama ñu jëm jahannama de ñi nga xam ne nag dañoo weddi yëpp lu yàlla di def ak ñoom mooy ñoom ñëpp yàlla dina leen fang yawmal qiyaamati yóbbu leen jahannama de li yumayyiza ngir na fasale allahu yàlla alxabisa xéefar mina tayyibi ci jullit de ndax yàlla dina def loolu yawmal qiyaamati jël xéefar yëpp maa nga leen yóbbu leen jahannama ngir lan mu fasale diggante jullit ñi ak diggante xéefar yi de jullit ñëpp yàlla daf leen di fang yóbbu teral leen bu ñuy dem ca bés penc ba sax yàlla daf leen di teral bu ñuy dem yàlla daf leen di waral ñii mu waral leen ci ay fas ñii mu waral leen ci ay mbaam yi mu fasal leen ci lu nekk warukaay bu nekk moom la yàlla di waral jullit ñi ci bés penc pour ñu demee ko bés penc de waaw wooye jaala tam def wooye jaala tam def alxabisa aji bon a xéefar yi baadahu lenn seen ala baad ci kaw lenn fa yarkamuhu tam toggale leen ñoom ñëpp xéefar yi yëpp mboolem xeeti xéefar ci àddina ñoom ñëpp yàlla daf leen di dajale toftale leen kenn ci kaw kenn ba ñoom faye jaaluhu tam dugal leen fi jahannama de ñoom ñëpp yàlla dina leen dajale yawmal qiyaamati niñ toftalooyee rek xéefar yu nekk xéefaru siècle bu nekk yàlla toftale leen toggale leen ba nga xam ne ñoom ñëpp daje nañ mu dal leen dugal ñoom ñëpp jahannama de walaayka ñooñu la gaa yi ñoom alxaasiruun ñoo ma di way perte ñooñu di perte ëllëg ci àllaaxira ñooñu rek ñoo perte de perte àddina du perte ndax perte lii rek la am lii waaye fële nag moom boo perte nga rek dara du la wattal sa perte yàlla ñu ci yàlla musal ku perte ba dem safara perte nga loolu mooy perte de waaye nag perte àddina bi du perte ndax àddina amul sax lu fi nit dem ba di ko perte ñi nga foog na ñooy borom alal ñoo am lu nekk boo toogee ak ñoom da nga gis ne ñoom amuñ dara ndax ba léegi seen xel yi mi ngi ci alal seen xel yi mi ngi ci seen santé naka lañ koy wattandikoo seen xel yi mooy alal yi ñu am sàcc mën naa ñëw ñoom ñëpp kenn amu ci dalde ak itam ñàkk wére di gi ñëw ci seen kaw loolu yëpp ñëw ci seen kaw loo xam ne alal yi mënul leen koo defal de mënu leen a sàmm mënu leen a tere feebar mënta tere sàcc ñëw sàcc leen mënta tere yu bari dal leen ci seen alal bon alal yooyu ñuy wax dafa ñëw jaar noonu ci seen loxo rek waaye du alal yoo xam ne ñoo ko moom de waaye alal yi nga xam ne nag moom de nit moom mooy alal yi nga xam ne moom day am ëllëg ci àllaaxira foofa rek la amukaay foofu la pertukaay de ku perte foofu ngay pertee ku am itam fii ngay amee de waaye ku bëgg a am itam fii ci àddina am alal bu la neexee itam ëllëg alal yooyu nga fekk ko àllaaxira de ndax loo ci def te yàlla tax nga def ko rek yàlla nga la ko dencal àllaaxira boo demee fekk ko fa de gis ngeen jàng nañ fii démb ne borom alal mooy njëkk a dugg aljanna borom alal mooy njëkk a dugg aljanna ndax lan ndax lebal na yàlla ci alalam loo xam ne ba mu demee fekk na ko fa looloo ko dugal aljanna de su ko defee itam su fekkee borom alal itam seen alal fii ci àddina ñu ngi ciy fàttaliku yàlla ñu ngi def ngir yàlla defuñ ngir politique defuñ ngir dara dañuy def rek ngir yàlla boo demee ñoom itam seen alal jooju ma ngay àgg ña ngi leen koy dencal foofa de xul waxal lilladina ñeel ñaaña kafaru weddi nañu ni ki Abu Sufyaan ak i saxaabaam in yantahu neem day nañu walis kéefar ak xeex ak yonent bi yux far jéggaleef la wum ñeel leen màqat salafa la dawe woon na mu de waxal xéefar yi ne leen ni ki Abu Sufyaan ak ñi ànd ak moom di xeex ak yonent su fekkee day ngeen bàyyi ngeen xeex ak yonent yàlla dana leen jéggal bàkkaat yi nga xam ne jiitu woon na de bàkkaat yi nga xam ne defal nga ko ci jamonoy kéefar bàkkaat yooyu yàlla topp la ko jeex na ndax tuub nga dagg na al islaamu ya jubbu maa qablahu
bàkkaat yi nga defoon temps yi nga xam ne éefar nga bàkkaat yooyu moom yàlla dagg na ko jeex na ànd toog moom wa in yawdu waaye dem dellu nañu nag jëm ci xeex ak yonent faqad madat wéy na sunnatul awwalina baaxa booy njëkk ña su fekkee nag yéen a ngi del si nag ne da ngeen di xeex ak yonent na ngeen xam ne mbaax ak yàlla moom ak ay xéefaram ak ñi ko weddi xalak leen rek te xam ngeen ne loolu wéyoon na ci lii xeet yi wéyoon naka noonu itam mën naa xewaat ci yéen xeet yi di weddi de waqaatiluhum xareel ak ñoom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xataa la takuna ba fekkatit fitnatun ak bokkaale de xeexal ak xéefar yi ba yàlla jeexal bokkaale ci kaw suuf wa yakunu nekk diinu diine kulluhu léppam lillaahi ñeel yàlla kenn rek da kenn nga xam ne jaamuwuñ kenn ku dul moom ci kaw suuf de fay din taxaw neem day nañu wa inna allaha naka yàlla alimun aji xam basirun aji gis te moo bi ma yaamaluuna ci lañuy def ko wa in tawallaw nem dëdd nañu walis gëm yàlla faala moo xam ne anna allaha naka yàlla mawlaa ko mu aji dimbale seen yéen jullit ñi wa neema baax na al mawla neema baax na al mawla aji dimbale yéen mooy yàlla de wa neema baax na an nasiru aji dimbale yéen ba tey mooy yàlla de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim آمين يا رب. أنا كيف